RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. pas-pasu ñëggam xaw na yëngu waaye yonent bi sax xaw na jaaxle in takunu taalamuun fa innahum yaalamuuna kama taalamuun yàlla dafa mujj nag wallu boppam du konte sax ci yonent bi nag pour mu wallu ko moom mooy wallu boppam ni leen ma bind ñépp nag bu tayee kay ma may ñii ñu mettitlu waaye bu ëllëgee ma may ñele ñu mettitlu ndax nag ma bind ñépp nag ñi ma nangul ak ñi ma nangulul bakkan yépp maa moom waaw léeg-léeg nit ñàkk ma nangul ma xéewal ko léeg-léeg nit nangul ma nattu ko yooyu yëpp yu mat di xàmme la waaw mu mel na daal caalit lay bañ ci ñi nekk ci ëttam ndax it léeg-léeg nit wax waxin boo xam ni nga xam ni caalit la xëy na caalit sax aayul waaye rekk it boo ko defee rek nga dal di dellu si waaw ndax jàmbaar piir góor piir du saalit yooyu yëpp ci xeetu parparloo daf ko daan metti ba ko ca gën a metti mooy parparloo bu la jaral nga dem ci deru nit ba mu neex la waaw dem ci deru nit ba mu neex la ndax parparloo waaw boobu ca la musiba yem ndax kat bakkaar ñaar la bi dox sa digganteeg yàlla rekk yàlla nee na fekk waxuloo ma ni nekkuloo yomb naa jéggale ak bi dox sa digganteeg nit ki tànk waxuloo ko li nga ko def mu bal la du sotti loo jaamu mu jël waaw waaw li nga wax nit ki yàlla dafa mët dafa rëy loo teg ci moom rek fekk nekkul waxuloo ko ni ko nekkuloo mën na ko bale waaye nit ki nga dem ci deram ba mu jeex te rus nga ko wax ni ko maa la ko wax ba mu bal loo jaamu mu jël waaw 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 loo jaamu mu jël loo jaamu mu jël loo jaamu mu jël jamono yi ñuy jàng ci Sëriñ Alioune Guèye ci jikkoy ndaw maag Sëriñ Mansour ñuy waxtaan mu ni ma nan bindante ay leetar wayante ay wëy
ñu dem ci Serigne Aline Guèye pour mu seet defal ñu ay prix ma ne ko ay ca ñu nekk ca tabarkalla nekk ca ci fitna rek nag ba mu àgg ñu dem ci Serigne Aline li ko góor gi nun dey dañoo bëgg nga seetal nu jox nu prix mu di ko seet waaye rekk bégul waaw kanam gi bégul ba mu seetee yëpp ba mu noppi nuy xaar naka lay séddalee prix mu def benn bayt ci suuf Xaaj Maxtaar Jang fekke na ko mu ni lëstu adri bi man xawaa qasba sabqin waaw lastu adri bi man xawaa qasba sabqin id atal kullu rawnaqan wa rashada waaw gannaaw gën lañu ni doom xal yu gëmmul kenn du ca teg mbopp mu ne xal yu gëmmul kenn du ca teg mbopp ak kër yu mag yi par loo def fi yomb kër yu mag yi par loo def fi yomb boo joxeñee sa baaram rekk fukka nga taxaw waaw pour dimbale la ci par loo waaw mu ni nag xal yu gëmmul kenn du ca teg mbopp wallaay xal yu gëmmul kenn du ca teg mbopp wata kër wali yu yi sët yee war a gën a wat ndax dañu ni ñetti marxala la kër wali yu am bu jëkk ba yàllay kese lay doon bu ñaareel ba barke kese lay doon bu boroom kër ga taxawul waaw bu ñetteel ba kufru kese lay doon bu boroom kër ga taxawul ndax barke kenn du ca tala yar kenn ku nekk ak sa jubb bopp waaw ak sa barke bopp waaw ba ngay ber nag di korkoral waaw ña lay faral ak ña lay jàppaleeg par day tali ña lay faral ak ña lay jàppaleeg korkoral ja barke kenn def dul tal sa morom waxtaan mag ñi rek ñoo am nga dem ci seen tool fekk seen sët futteeku di ca liggéey loolu mayu yàlla la waaye bu dul loolu rek barke yàq yépp waaye ca dem ba doo xam sax yàgg boroom kër gi ko ëpp daraja faf waaw
mel ni lu mat a bàyyi xel la. ah xam naa jamono moom ku ne yaay dénk sa bopp walla ku nekk bokk yaay dénk sa mbokk. waaw Cheikh Al Hadj Malick nee na yi ñu tudd ci ëttu yàlla tudd ko ci ëttu yonent bi nee na daa dem ci jamono bu ku ko melowoo ci minorité ngay bokk. nee na kon yal na nu yàlla bàyyi ci minorité booba. waaw waaw yi ñu tudd ci ëttu yàlla tudd ko ci ëttu yonent bi nee na jamono dana dem ba ku ko melowoo rek ci minorité ngay bokk. nee na yal na nu yàlla boole ca minorité boobu. waaw waaw ilahiya fajal ahlana ahla gurbati wa ahla ittibaai sunnatin fi taraxumi. waaw loolu rek mooy li ci am solo. bu mel ne itam rekk ngeen baal nu àq ci wàllu toogaay yi rawatina sunu kilifa gi toog fekk ci waxtaan wi ngir yàlla ak jëmmu président de la république, ngir yàlla ak jëmmu gouvernement bi, ngir yàlla ak jëmmu l'islam bi, ngir yàlla ak jëmmu parti bi nga xam ne moom la nu bokk. ñaari fan président dana ubbi campagne bi ca Ndar, ñaari fan moom mii dana ubbi campagne bi ci Louga, ñaari fan nun ñiit daanu ubbi sunu campagne. waaw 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 ah waaw ah waaw ah mu mel ni itam rek ku yàlla jox oto soo dee dem yóbbaaleel sa mbokk. waaw ku yàlla joxul oto boo nu ko waxee nu wutal la oto ci kattanu yàlla. waaw ah waaw waaw wallaay wallaay dëgg la waaw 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 wallaay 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 waaw assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf.